asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw fukki fan ak juróom-ñeent ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teetr ak wàccandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow sunu borom mi aji dund ji tey aji des ji maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu yaa xayu yaa qayuumu bi raxmatika astaxiisu. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boroom alxuraan bu ko dul nafar guddeeg bëccëg dina ko fàtte waaye bu koy nafar du ko fàtte. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida qaama saaxibu alquraan fa qara'ahu billeyli wannahari dakara wa in lam yaqum bihi nasiya rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu natal bi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, tisbaar 13h39 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili, gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom, di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.